sama mbokk talibé serigne touba yi ma ngi len di bind lettre bi ngir ñu dello ñukël suñu serigne cheikh ahmadou bamba ngir liggéey bu ama am solo bi mu liggéeyal askanu sénégal rawatina diiné l'islam war nañ xalaat tay fu suñu réew mi di tollu su fekkon cheikh ahmadou bamba taxawul won xex colombie kenn mënuko won téré top diinem ni mu waré sama rangon ñangi touru suma xalaté xassaay yi ñu fi bayil ngir léral suñu yoon bës bu yalla sak sol nañu jikko yu bax yi ba fu ñu dem tay ci aduna ñu ragneñu man ak ay million ngi mbokk talibé war nañ bolo té xamni ñoo bokk ki ñu bëgg té ki ñu bëgg mëne su ko bëgg ba nopi di bëgg lu mu bëggul nañu sax ci ay ndigalam ndax dëgg dëgg loolu moy suñu ndariñ buñ ko défé dootuñ taggo mukk ak mbékté jërëjëf cheikh ahmadou bamba khadimou rasoul